Musa. Sans elle taquine, je l'ai taquine, je l'ai taquine. Taquine là. Thank you.
ko woné nam ko jos kartam sa dom bu joyé kartam JDC nga jos sa bop sa karta JDC wallahi ko ko dina njeriñ bopam te dina la njeriñ njeriñ rewmi tamit kon fum nek ni di len jajeufal di jajeufal a saw di o am oy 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 bismillah mbolo nga fop dañ jaka wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu waxat alhamdullilahi rabbil alamin dañu sante yalla lutax ñu sante yalla moy yalla mo wax ne kula defal xewal sante ma yettudum ey yalla defal nañu xewal lan moy xewal gi yalla bind nañu dara jorut ñu yalla bayna ñu ñu mag ba tollu fiñ tollu defu ñu dara allah acci en en jey ha en mawni ala ko wadi en ala ko hebi en kon luñ xam rek dañ wara sante yalla ne non kala ko kep den en pot yettude allah kon ñu ngey wax gan ñep bismillah wi den hebe mbiya hotbe be fop bismillah mon do mag suma wa dekk wi kan ko sarande fop su don man ken rek la wi si ko kan ko tan wonno billahi mbolo mi duñ fi ñew wi wallahi mbolo nga artano do kono lima ñëk wax rek moy ko adato haale tan woni wa dekk bi lay wax jeer ngeen jëpp o wi ko yimbe saare de o wi ta on jaarama suga be mo we suga rew be fof mune mak ak ndaw ak xale yépp bala may wax dara o wi haalo haale goddum kadi damay wax digeene dekk bi yépp ak xale dekk bi yépp ak magi dekk bi yépp jeer ngeen jëpp o wi ta rew be saare be fof bëgg dara ñu bëgg leen la ko yombut o wi ñi da hunde yibbe ñi den ma dum webani kon man de mën na wax ne fi ramatulay o wi den do kanko do do biite do ramatulay de sare xamuma fi kuma bañ o wi anda do gañ do mo su fekke amna kuma bañ fi o wi si wadi do gañ do mo yalla mën na am lol am o wi al na way wadde dum don wada way man de xamuma ko sama bop o wi su ko kam do anda dum e hore makko kon dama sante yalla o wi den o yettal allah xale bu ndaw la ci dekk bi o wi ko suka toko fe sare he do yalla bolé na ma xalé yépp o wi allah watin bi moy suka be fop bolé na ma mag ñëpp watin bi moy mawbe fop bolé na ma jigen ñëpp watin bi moy robé kadi kon jam rek mo am o wi ndem ko jantal lu la ñé xamal lol o wi ko andi taw dum yaga na ngay sékk as ñom sédé lenc o wi ngay sékk as ben non ko sédé ji mako barki dem bu len fi ñew waxtaan o wi ko heccanki be ngari do yawtere dañu tay dem ben jehi ben dawi ben jehi ma waxal ko boy ci penj mi
sarebe do banta do ñom ñoma wax ne mo lol balay xam dañ bay dekk bi bam set wecc o bi sukabe sare mi mo dohe dum wadde mi dem sare gaade la mané bu ëllëgé ñu bay ko o wi den non jangon demen sare nde boy ñu ne bu ëllëg buñ ko tambalé du hag ñom ñi gontu ko bay far o wi sukabe mbi sen padi ha jangon dum hempata ko kambe koy on kiki de fuddi dem ñi xey ko motalé balé mbéd yi o wi jangon han ja woni hanki de kempi di dum ken taxul ñu def lol o wi hay goddo te kañu be mbadi dum bëgg guñ bëgg mama kandé mo waral lolou bu sen badi de o wi wona gite mon de wara gite mon de taw may wax de mo ne sen badi taw ko wadde man lu may wax duma ci de ragal dara o wi ko halta ko hulata en hay dara su fekke sen badi le rek o wi ci ko gite de tan kon su ngeen deme man fen kat lay do o wi den son jey ka ko feno wona sa te yalla mi ni tim mo len hepp dole mo len hepp makama o wi te alla tim lay no bu len dole bu len ko kala te ku ragalum yalla o wi te kala mo hulani alla war lo ragal minde mu yalla bind kon li ñay wax moy dekk bi yépp jëri ngeen def xalé goor ak jigen ñepp jëri ngeen def lima sé tek moy dama am ay dekkandor yo xamne ma ak ñom ñoo dekk di nuyu jigen ñi xam ñoo nekkon ci walde kale rabit so gise ñi ngi wax fi ñom la di wa delegation bi so gise nañu tuté ni ndox mi biko sa hen bi la su fekkon du don lolu kan hej do len ken du hej fi to don ne kadi tawano du hejata do sabu du sede mudum minen imbi be ha sabe minen gatti don gele gele ji fondo di ar bo di am na wadi di wax rek ne CRR note o inden bu hala da CRR note CRR note su fekke mama kande winut fi CRR note sa tawi mama kande winari do kon fo ñin CRR note feyun mama kande ngor dende tawa enen CRR note en jobani mama kande dimo ya mama kande mo nek political party from the leading party ba opposition party mom rek mo nek political party bo amé dugal na loxom ci district bu nek CRR note so bi yidi o wi ya mama kande woni politique kala yeen nani bi yeen wax yeen am kun tawur flot bi ñaari téméri saako maalo ak fanwéer ak juróom ñaari district ñaakoy ñaari district ñaakoy mama kanda joono leen bohol loolu yëpp suufi ñaani district la nga ñëw Same district bala ngay romba ñaani district ma waxal leen tamit dingiraay tamit am neen fo football tournament waaw 25000 dollars ci tournament waaw tournament bi 25000 dollars last year oy tournament o mo nga du da wada no do dingiraay do ko 25000 dollars nga ñëw Same district dara Same district Jamali Tamsir Jamali Tamsir man fofu la dekk ko don kango ngay se kaw je bohol bohol Jamali Béré Same district disasta ten bag of rice fukki sako malo oy sapo sako di maro sapo ak juromi juna dalasi kuluja joy dalasi ad Same district Jamali Kenyado Jamali Kenyado bo xamne ne fukki takka ak ñeneen da ñoo bokk garden bob nonu sapo enay sare ngeen di garden boto e l'hôpital ño xamne jigeen yi ñoko ñoko ñaleen FAO ñoleen jox project bob nonu sen machine bi laka ñi dem ci government bi ñi dem ci project bi lañ ko joxon muñ ci am dara ni joyitul ko honorable kande mu jende machine bi 125000 dollars mu fay nit mu ñew fisco kon CRR note dañ wara fay mama na waruñ ko fay ma ngay laccele CRR note dañ ko wara fay na waruñ ko fay kas olof sen sen school bi bi bohol bi pané in bata fanjay mi ba mama kande ñe fi daw ci mo ne ma da nga wax ci meeting ba so ci waxe tawatal ñi bohul bi
mama kande bamako ko waxe ne ko school bi ci kaas ñenti dekk ko bok firdaw ci kaas la nga kaas wala kaas borom oy ñew halali mama kande oro school ko ci e nay den di bok kaas wala kaas fula firdaw ci tuduma fan jaay dama ne ko seen yaay ñule oy rew be be den da be bi seen dom ya nge son ci mar oy bi be be de hobe ñi nge tanu ci yoonu nak ndox sen yaay ñi ne in baata bobu paan dajale nañ ba son mënuñ koy jënd yaakar nañ yalla ak yoonent bi yaakar la ci mama kande dimbalé len ci fane gees mama kande ni ma dendok la ma nek honorable ñata la in baata di jar Omar ba ne ko $25,000 kër ak la gis mama kan ne ko buñ joggé dem ci auto bi ma jox la ko oy so ñeeri mi o kan ba dum biñ joggé mama kan ne jox ko 500 euro mama kan ne oki mo téme dara euro kër ak la ko gis 500 euro bañ ko wéccé $25,000 amna lu ci tek oy débé bé ci mo 500 euro kon dama né mama kan de limé def kenn manu koy wit manu koy lim nañ ko fay jox ko carte yi mo tok ci dog bi wa salaam ta ma ngay ñaan CR Arnold eh honde bu lay sétal ngeen la ngay ñaago CR Arnold okay ali ma ñaan CR Arnold uy ko ñaago do CR Arnold nañ fay mama kande ci ngor uy jobe mama kande limu ya adama baro adama baro ak npp tanko npp lima la ni laaj uy hobe lambibe ban project lañ indi CR Arnold fi ko hodu be nadimo kana ñi tégal ñi xéer yo xamné ni xéer rek lañ ték dé soona be ngonti no daaji wala mo da kaaji ta no be ngukki da reen ñewon ni fi oy hi ka be bari no do bi mama wa bi aron bar wara jog to oy dé aron bar bu bëgge jog to aron bar ne wa yal da yal dugal mo ko mol ni ñew dugga ci yeen jigen ñi oy wa be bari be na ci euro rew nga be ñi ñew pour jaxal seen xel yi ari pour djib de kakila ji mono ñu leen women's bureau dañ ñow pour dimbal leen xaaliss oy be bi on women do ciudu rew nga do na ari on walu de xaaliss ñe dekk bu nekk oy sale kala de walu la nga bind la ko am kala ko bindu da hebatu am na ño xam dañ do endu makati fi am na ño xam dañ do endu makati fi te ñin yaay oy ene neen rabe so gisé man ko wax fi oy sayi homo du ma ala do man sama yaay mo nekkon president jigéen sin deka oy ko mako dene mako wono president rew bi mako waxé oy ne wala di modou mune ma aran kees bi mu ngi tégué oy ala kees wala leli sin paré sin président tin nombre rek dañuy jot téméré junné oy so bi ke bi tin nombre dañu ke ba téméré rew junné manako wallahi su téméré junné bi ñëwé oy wallahi su téméré rew junné dé ali manako tégal na ci téméré junné oy bi fawani wona téméré rew junné tay xamnañ né politique lañ nekkon dégg nga ni hande dum do ko politique lolou dañ bëggoon su aran baro ñëwé oy bu yinnoo su adama baro ari parce que jigeen ñi ñom dañ neexa yobbu oy rew be na beli na borde pour ñi gis délégation maggé na fon oy be ji rew be heew be jalta ñu né aran baro amna nit bi adama baro hebi yimbe lolou mo taxaw ñu def ko bu du wano be bari dum waye ma ngay ñaan oy hobo ñaago yeen yaay yeena jut oy ko honor rew be be jibini min bu len nangou ken ñew sen neeg yi nax len oy hay ko do wara jabe arab so gise ma tudde projet gi mama kande def ci rew mi oy sa yi di hobo ala di projet ci mama kande wadi ta mu nek CR Arnold fi oy ko wadi oy CR Arnold ah lolou motam wax ko jaratu fatma da soirée mom la ñoy job am cadeau gi fum nek ni jaratu fatma da soirée ko do kete ko ngol kon jigeen yi dramatoulay oy rew jigeni ñanga bantang wot jigeni ñani district ak jigeni gambia añ deglu am ajaratu farmada soirée selum jama jum ñu andel soirée Shaitan rajim
jeuf ngir ngeen jox ligeen ngeen mi ram sambu yokulen a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya allah riwane shaitanir goto leegi en wi kadi alhamdulillahi rabbil alamin kunewi watamee alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullah wi assalamu alaykum wa rahmatullah ma wax olof wala pol do wax rek ma jokkal min non awa bi halade pular wi kan ko mune mom da fay wax ci pol onon sare ne fof bi salmini on mune yen wa de kay bi yom no yonale mi salmini jarga sare mune mu ngi noyu alkali de kabi mi salmini rewbe be mune mu ngi noyu jigeni de kabi mi salmini worbe be mune mu ngi noyu gori de kabi mi salmini executive meme ardi ofof mune mu ngi noyu executive bu nga xamne bobu le ñi anda mawdo amen o mune sen magbi honorable abdoulaye kande mune moy honorable abdoulaye kande komi halata do ko mune lu muy wax fi moy hewata mune lu bari de way day sakam sabuna fof hali mune yop wonnen yop wonnen on hali ko halton kon fof mune luñ don wara wax yop wonnen ko komi halata ko non ko affaire be suka mune lu muy wax na moy walu kale e rewbe be mune ci jigeni tamit sabuna ko rewbe be jibini suka be mune jigeni ño jur hali men ari do mune ñewlen fi maye ñu men ari do mune ñewlen fi men yi ko war sare nde wulata mune gis len de kam lu ñuy jojo onon suka be mune yen halay habbe keccele mon mune ngeen tak sen digg kala hebu de hen voters card mune kepp ko xamne yaagi am voting card ballot mama kande mune boxo mama kande bi weddo don quartier mon de mune ñun ñu duuy bobe step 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 onon rewbe be mune ñun jigeeni yeen jigeeni ballot mama kande mune ballot mama kande bi yo hew tep mune na step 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 sabuna ko won on ko wondo nyaagaade ko mune luñu ñaan ni heewi de mune dafa bari de awa ko ma o wona president o waawa en dun okku mune lolu il faut mu nekk president mu mañu ko jox sabana enen fof en andi ko andi yanen ko mune yen ñop ñun ñop gam leen lañ mo ene bu mom ci nekk ci mom ci jublu ci ñun woni onon mune mu nekk ñun woni enen mu nekk ñun tamit sabana menen kadi koy dum men jokki mune ñom tamit ci leen topa sabana ko nafaore leydi ndi mune jamma rewmi la ak nga xamne yokute rewmi la ko dun tan nafata en mune lo rewmo ñu jik sabuna o ko yidani laydi di ko mune lu bugal rewmi onon ko don andi dum mune yen xam ngeen ko gilay companies mune tipi ci compagnie pour suka be ga liggo mune be bo jigen yi liggey sabuna suka be sino liggo mune halay liggey sare nde heydata mune de ga bi du xif l'hôpital du jiso hebima mune l'hôpital yi buñ amé sare fo sare mune de ga bo de ga chay didi sa yeyi seeda tawat l'hôpital nan do de ga yo bo de wendo fe ka ba hôpital atawa ton marché moje mune nga fekka fa marché bu koret ko kala dustoto mune lepp day yomba ko dum woni ngure o mune lolu boy dundu mune si yomba bi enen en yi sa kumaro ko jarata mune tay gis en sa kumaro nyaba on yi ko diwlin jarata mune gis gen poti diwlin nyaba lay jar sa hebaani garden a wurata mune bo amur garden tay do dundu awa wallen daro den pour boxuji amen di mune ñu set sun boxo bi ñu fest dum woni gdc boy gdc ga horde ne wori don on nani de mune de du len lolu dum mi waawi haal mune lolu la won buga wa joon non so don yawti mune su lolu weso onon on andi president bo jogi dan don dum woni baro mune kam ngeen ne baro ko daano gol tan mune ne lew de hebi won be do non mune amna ku nekk fi na taw hi be jogi mobile uji mune amna yani jere fi mobile kala ko neddo haal be yahabe wada record mune lo wa ñu record ko sa be yahibe na hi hi yo excellence mune yo excellence this is what GDC say mune deglu ñu gis GDC lu ñu wax this is what they are giving to the paper mune lo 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 where are we there mune lo waro gel mune fo wo dani mune lo lo yom am hibe do meden yabe mune ñu fi ñu len awa daro de weddano don boxman o mune sandil len
rewɓe ɓe accite hakkille mon ɓe faala en wadde sacrifice de boxeuji ɗin kala him kala himɓe tato wino rewɓe no waɗa e boxe ñom ñeta demnen ce yo awa joni noon mama kande woni solution o so yiɗi juutude balɗe awa pare ko ɗum faalɗo mi waɗano mi yimana on ma woyalle ma woy ma woy hoto GDC ana GDC ana haalay goori ana haalay goori ñeti haalay goori muna fee calaabu kañu ñëw fii ñeta on kellata on kellata kelle sumane on kellata ngeden kelle on kellata kelle on kellata on kellata on kellata on kellata on kellata on kellata chamuraja chamuraja dete on kellata kelle on kellata on kellata on kellata kelle on kellata kelle on kellata kelle on kellata acca acca jerigen jof jerigen jof jerigen jof jerigen jof na jamma yaka fi na jamma yaka fi yalla nañ yobbu honorable candidate at house 24 yalla mom mi nga xam ne mooy suñ jaatigi fii oy mo ganduɗa ko won woni jaatigi amen ɗo mista mbow jërëjëf sëriñ bi rafet na mista mbow jaaraama golle ma jooɗi kontaan nañ lool oy min mbeltima no feewi di nuyu kilifa yoo xam ne ñëpp a ngi toog file oy oɓe calmina mawɓe ɓe ganduɗa ɓe fof hono ɗo jooɗi ko jaarale si alkaali dëkk bi oy oɓe ɗum ndewna e nder alka e dow alkaali saare o di nuyu suñ regional committee bi oy ɓe calmina kadi regional committee o ak suñ constituency committee si constituency committee o ak suñ ward committee si oy kadi ward committee o ak all village committee si yoo xam ne ñu ngi fi oy kala committee ji ce e gonɗi ɗi ɗo kadi di nuyu suñ délégation bi tere bi oy ɓe calmina kadi délégation boɓe gardi o si ñitale Abdoulaye Kande oy e yeesojo Abdoulaye Kande e paɗe di mujjo nuyu suma président suñ président oy homo sakitoro salminde président e président leydi ndi di honorable mama Kande oy e honorable mama Kayraba Kande bala ma ɗor suma waxtaan ni oy ɗo yo fuɗɗade yewtere nde seeɗa dafa ne oy o wi koy nelaw oy ɗanotoɗo di yuut oy ne yooɗa duñu demak moom oy ɓe jaadata e makko dimalelema fofu koy nelaw di yuut duñ anndak moom koy nelaw di yuut koy nelaw di yuut duñu anndak moom koy nelaw di yuut duñ anndak moom koy nelaw di yuut koy ñu anndak moom koy nelaw di yuut duñu anndak moom jërëngeen
mune ñom dafa am tracteur bu duggal ci sen rice fields yi oui da wodi tracteur na tudo le lawol mabbe ndiyam he tracteur bi dafa ñew rek duggal ci ci field bi ci rice field bi oui wayo na te lawol mabbe field he di len ko beyal oui na rewana be faro mabbe he e hobana be na hobana be ñu laaj ko a li nak oui be lamdi mo dum non ah ñu ne nguur ge ko wax oui ko lam nguwi non be pare ñom sax lolu dafa len jaaxal oui dum na jang ni be sax parce que feuy ñi ci dara oui be jobane ray dara waaw la nga mënon na def nak juromi at oy ko fonno ko wadde duumi joy nga tok be ñetti wër oy gara haay balle lepitati nga xamne ñetti wër rek ka dess ñetti ko lepitati da ne pour nga wax gambia bye bye dia yu ko daw bari wi de gambia bye bye gane ya nge doga liggey dia hala liko du lolu ya nge nassa bop du wala ko sabit ko gambia wax len adama barone oy kala ne adama barone bu mu yab gambian si oy wala wo yawo yimbe gambia lu doy rek doyna oy ko yoni ko yoni bu gatu ñoo gi sax mu duga ci bir de kabi sibi de kebi sa dañ ko wara ayé fofu oy ci éje men de hédé fodi modo hadde sa adama baro wara tuta taxaw fen di politique oy ala do fodi dara de modo politique parce que musuta promise dara nit lo xamna musa ko def oy ka wado do promise oy yo wada na de wada ni ku do gala kadam nak koku mom oy do ne do li boy da do hala mu non ko ah mo gananta kan kala ko man holna kala ko hali wata dum oy ne do mo ngadura kala ko kala wata dum adama baro musuta promise dara lo xamna def nako bon nak nañu abar rewmi na dem yonam yomba ya yomba ya yomba ya yomba ya yomba ya anjara ma assalamu alaykum onani ko haliko ko du woni solution so de ndidi e be bi mawbe fulbe bi sada yidi adama dafa yek naka ma yaay jamme dafa wacci adama yek jawara wacce liggey renji renji mama kande fine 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 renji renji mama kande chepale ay jereyew lu wona mune lu len soldu yop lu len def yop way bu len yow kula ko ko moy ram sambu ko ko moy ram ki moy national women mobilise bu GDC bi jigeni yep rewbe be pop ki moy sen njit o woni gardi do rewbe pop e lady gambia he mobilise GDC gilakato ha koyna ajaratu remi jagn o ji ako banjul deka banjul moy nek ni kon len ko xame ko de assalamu alaykum oui assalamu alaykum de no de filo mangé nuyu kalifa yiñ féka fi tay oui hobo salmina kalifa ji tawadi di do hande ci deka bi ñoo wax jallo kunday ramatoulay oui sare wiété né jallo kunda ramatoulay di jital nuyo bi ci imam bi ji deka bi oui hobo rewna salmina nuyu he almami sare né ak alkali deka bi he alkali sare né ak committee bi nga xamne mo nek ci biir deka bi oui committee ji gondi di e ndar sare he di nuyu committee bi nga xamne mo nek ci region bi itam oui bo salmina committee gondo e region e kali ci ñitali dex officer bi ak chairman bi oui e yeso jo dex officer o e chairman o di nuyu xale yiñ fi feka oui bo salmina sukabe be o tayibe do señ chama ñi oui e bandirabe mabbe be way di beral nuyo yi nga jigen yi nga xamne ñom lañ fi feka so betey oui kadi mo tagga salmina ndu mo na badum to rewbe tobe nanu da be o tayibe do di wax jarajeen jeuf oui yobou yawo non jarama ma gass du nuyo señ executive bi nga xamne ñom lañ andal oui yobou salmina kadi executive ombe ngandu da be ko beno arti señ jitali ablay kande mi nga xamne tay mo fi togal señ president bi di honorable mama kande oui yeso yaagal ablay kande ko ngandu da ko jodani do honorable mama kande batay di gass du nuyo wa jigen ñi nga xamne ñom la andal oui
si jotaay bi nak ay mobilisation ñu fi joge yenen deka oy e der mbolo he kadi mobilisation ji goddi kadi na imori ceeje goddi hono amen same si wumen ci bi fort vice president bi mu fi mariama jayte oy he yeso jo kadi wumen mobilisation bi te do mariama jayte mu ngi anda wa jige ay jige nu joge sami oy mo ardi rewbe kadi wobe na ngi mori same hono fondo e pour fatou loyan si bi jotaay bi tam oy e hono time mo regional mobilizer women mobilizer bu joge CRR note oy e women mobilizer gi mo rek di CRR note di fatou ba di suma harit oy e bi de no honorable fatou ba sayil mako di jarbaati amad ba oy ko ganduna ko ba di raw hamad ba ki dafa jël tawam tude ma dom ji oy o jeti afo mako indiri dum bido ñung ko wax jere jeen jef oy homo yabe on ñaram tay nak jotaay bi mom niñ wara wax yeb yeen wax ngeen ko oy halaka ko fonno ko halé de fof halam ñun jaratuñ sax ñuy campagne oy jarari sax hobe ma da campagne waye betay dama fi fekk ay jigen oy a joni o taw do rewbe il faut ma wax ak jigeni oy il faut ko halal da e dawli rabe mako be e musidal mako ngal rewbe be so gisee may wax ak jigen ni oy sa yibo halal da e rewbe be jigen ñu ñoo amé jëkari oy bo rewbe be jogi worbe be ñoo amé doomi bu ben jogi bibbe be ma dega fi luma nahari oy o nani do ko metti mo jabante giñ len jabante lañ len di khalis oy pawa don ko yon bat kalis o don keba kalis ma wale ne nguri npp ak adama baro oy o halala on lamu npp e o na dano to do baro nguri tas yakar la oy ko lamu taso o yakar ngur ko xamne duñ wax jega oy lamu ma ganduna o halta ko woni ngur ko xamne lañ jog di dox tas digante mboka ak mboka oy lamu ki mo don na bonna musidal so hole ay parti yi fi amone oy sa ndari parti ji gonnodi di do ana nrp oto nrp ana NCP oto NCP ana PPP oto PPP ana GPDP oto GDPP yeb demna yeb amad bam ala yeb amad ba ak amad ba ak adama baro len tas amad ba ak adama yut baro nabiru fop amalu len dara oy ala njeri hay dara tay sen de kabi lan ngeen fi am oy sare mo len do do hana nekul len di fay lempo yen wa yenen de ka yenen gen dana rewbe wobe hebobe wobe na buri len kon dañ len jappe ay dof oy hebe nangiri en ka hangabe so waxe wa nga am nga la le npp ni wa oy sa nani ko npp halada ñu ne ko gi buguñ dara oy be bi dowri ni yida hay dara bu len ko nangu wata en jappu ay moto yi nga gis ñuy jël ñetti bay festel oy moto ñi di be yeda de be nduy yaabe kewi banjul be koy na lañu jël ay nit oy banjul ha koy na be jëta yimbe ño wacce ko bir ñaani oy be da be ñaani ngeen fakk ne ala baro dafa am ay nit oy ala baro so ala do adda do kombo na be fam yel ci ken bo jogi yimbe taw ala hay bu gis nga limo andal lolu oy be do yaadi be ñi ñoyu rek la am oy ko be dano jogi ñun wa kombo oy kambe moni kombo gena nañ ci ala baro oy be dal ci e baro yen nak yena dess oy ko onon be nangira on hangabe yaya jame ñaar fukki attaque ñaar la fi am yaya jame duubi no gasi ni dina do juroom ñaari moto la fi bayyi ko moto ji jeegi jeedi di wacci do ala baro ñelanti moto ñelanti at la fi am ya adama baro ko duubi nayo hemi do juroom ben fukki moto la fi am oy tabande jeedi ni tabande jeego moto o jogi yen am ngeen ambulance oy onon o jogi ba ambulance am ngeen bohol on ngeen bohol am ngeen garab on ngeen ba lek safut adama baro oy du safari adama baro xam nga lolo ko saf oy go mu jël ben samba boy joko pikop oy o dara sa bol du kana gal muy ñuy waralu ci biir dekk bi oy o wi ay aro taro cede ñew nañ fi tay oy be gari do hande dina ñew elek oy be dara jango su ñewé xam nga lan lañ leni wax oy so be gari honu be dara kala yi di ci ak ñuna anda oy di di ci yebe be dar ci be suñ demé benen bor oy so be jey sengo wango dina GDC ak UDP ya anda oy bi ko GDC ak UDP ya di ben wax neeku ci dega oy du fo wona goba taskati yakar lañ oy ko be taso be yakar duñ wax dega tay duñ wax dega elek oy be kala da ko woni hande be kala da dum jango ara baro lim fi dige woni yeb def nako fi ara baro ko wano do dige fo o wadalu mané kula joxul añ joxul lan dewo oy kala bo o kari ma hirade o kala na sula dige reer dina la ko jox oy so yi ma o kama hirade dabo yi do en tay jigeni kala fi wosinati oy debbo kala jibido hande ku ne kala gal ga wosin so wosine la nga de mba dom da de sare sare na ki sala jibina bo sare na ki ko ngata ko ma sare na ki ma ya hen sa ndik lan oy puronu garab amut lekki ala fay nosi
ambulance amut ambulance yi gala ñetti wër nak mo ci dess koy ko l'hôpital ci no metti té yéna wax li kan honorable kan da def fi ci bir ñani koy ko onon kali ko honorable kan da wadi do e ñani am ngeen doomi ñani dé koy on onon do onon jey bi be ñani mu ngi titarone mom moy ala right hand ala baro koy de bi ko kan be metti ala baro laaj dal mom moy kan koy ko kan ko woni homo moy sidi ndjay on woni sidi ndjay lan la fi def on mo wadi do bam topé ngour ga batay so na wotal na edas galle mabbe te wala no hay welo sen ker la def ben sen ker la sampa galle mabbe wota edas xamna ne yeen saful won len ono ño o tiafari wode te xamna ne adama baro joomi at la tok adama baro joodi no duubi joyi legi joomi ado bala mo je o yidi no duubi joyi do e gas ñaar fukki atak ñaar bu gon na sampa mu lu ko sampa yo gandi ka nga do so na ñaama ñaabiri ne damini di gasal law ko juude didi ñaabirta ko duube ñaabirta kon bala joomi ati mom dina jeexali sampam oy so en dara ci do e dum o ko ni da ko wallo ko fofo ya ha o ko do tudi be wa jalo kunda oy onon jalo kunda bu len nangu ñu nax len oy wada yame o kunda si ñewé fum ne kali oy do be ngoni do ni lu dess election sa amut agu téméri bes oy ko heddi ko election o wonani téméré ñalane suñ len joxé malo oy so be bokki on malo sen bo sa lekalen oy ngo ñame suñ len joxé duulin lekalen ñame suñ len joxe sukur lekalen ñame suñ len ini le bohol suñ gadi bohol jël len ngeen rot sen boss la koy onon ñe li ngeen ni fay lempo ko jom dang ko lempo nguur raf len wara defalal koy lamu na foti fe nekku ne ala baro ko defal le wala ala baro fe ala baro lu meeru saraxe ala baro o kita o sa kontago kon koku amul ben amul ben ene pour rewi gambia oyo ala mi jo e rek lay di gambia yaay jame ñaari at la tok yaay jame ko dubi di di jodi sampa fi airport o jodi o way fewri airport bala mo am at de heba da hidan bu ine ñu television o andani en tele wa lan la adama indi adama bala hoko andi wa wale ma lu adama indi adama baro mo ay na he kesse ay dige kesse bu le fum ne ka ragal amatut ragal ragal adama baro mo indi corona kanko andi corona dina adama baro labi corona baro ari corona baro golli adama baro golani jigeni rewole dama buga ngeen takase ndiga kambe kejeje molde ngeen pot honorable kande ak gdc bambon honorable kande bambon gdc so len buge yoon yu bax so gdc labi moji bu vote len gdc godane gdc so len buge health center bu bax son kebi gdc health center l'hôpital tol bodie lay et ci elje vote len gdc godane gdc so len buge education pour sen jobot gi so gdc gandal pour bibe bonde vote len gdc godane gdc dundu ko yomba so gdc ngurdam vote len gdc godane gdc bu len kel na watamo fundi on politique parti yi nak bari nañ parti ji di kewi de ku ne ka nge jog di ñew goto fo la he te ku ñew dem nge yaxante goto fo de yak goto way ñana ngir yalla oy o ba ñani o ba ñagi on gdc moy solution bi ko gdc woni ka fop gdc moy ñoto ga gut nguur gdc woni ba gandu da be wona nguur la mu tambe da bi tede dem ku ñu kess oy en ndes da di be kess fay ñu lempo ci suñ ko en do ba di be lempo te gdc moy def lu nguur defut gdc na wona do ko la mu wala ni way am nga konté nañ fi lu dem ci juroof konté nañ fi lu dem ci juroom fukki project oy we continue ko nganduda ko yaata e chapande jo project mo nganduda ko gdc wadi dama buga ala baro ak nguram ñoo konté adama baro yo aro konté hono ko konté na so na wadi do corona so waxe mu ne tali sa hayo ya lawol tali ngura ko defal ko nguro mako ko tali hono fewni ngur mo amé tali ko lawo jogi lawol wayen tali so le ko tiye tali kulen nak maleni def so e kemi lawol e nyama ni hada sanani ala jayo awa redu ba wak saka so kunana kulen na mu ken nah len wada mo fundien fum ne kana gudina o jonor wo o jengi pax yara mi tangana o bandu mako wuli way jigeni nyani o rewbe nyani jigeni nyani jigeni o rewbe nyani jigeni nyani o rewbe nyani nyati yon la len o ko labi tati o nodio yenay fal oy ko non yenay laminda yenay folli ko non ngita ka lando yenen rijoni yebor nanko lamine mama kande ngito baro beddo don bo rijoni yebor nanko ko nadu dano wada on tendi yen rek ka dess oy ko yenen tan hebi te rijoni yeb wax nañ ne bor nañ honorabul kande oy yenen tan hebi honorabul kande jehende yen nak wajige ni ñani oy yenen rewbe ñani bu len nangu sidi ndjay ñoo di len nax dero de sidi ndjay sidi ko ten bade sidi nate hore goddo dal hore goddo sidi ndjay nga ne la sa sere ko ndo abale ka bena cin ak tuy kong
Gomulen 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 Gomul